Mor Diop ak famem bi ñu toogee jaaxle ndax xiif gu taratar heure dog jot amuñu lu ñu dogoo mu nekkoon jaaxle gu tar waaye sunu borom tàggat ñaari tuutànk yoo xam ne dañoo ñëw am ñam yu ñu fa andi ak xéewal yu bari jox leen ko xam leen ne leen dañ leen a yónni benn waaye dafa yàlla moo leen ko jox pour ñu séddale ko néew gi doole yi ba agsi ci ñoom. noona mu nekk mbégte ak kontaan bu rëy ca Mor Diop ak njabootam ba ñu xéwloo ba noppi nag reer ndogu def li ñu war a def yépp ba julli gee dañoo daldi dugg ci biir dallu waaye Mor Diop des ca siyaada ba moom cundum ca ëtt ba daldi xalaat am xelam. yàlla man Mor Diop day yàlla sama borom wanati na ma boppam dama umpale woon lu bare ndax at yi weesu yépp sama sàgganee diina ak sàgganee jox sama borom li nga xam ne mooy ay digalam yu ma digal ak topp gi ma war topp sama borom des gi mu des ndax sama sàggante gëm naa ne bokk na ci li ma doon sonal bu baax a baax ndax bari na jafe-jafe yu ma dund yooyu mënoon naa koo bañ a dund ndax ku topp yàlla dana la defal sa bëgg ci àdduna teyit nag bari na koo xam ne ma ngay topp yàlla di amee jafe-jafe kooka dafa nekk ci natt maanaam yàlla daf koy seetlu mel ni nga war a jox nit xaalis daal di téye xaalis ba ne ko réer na ngir xool nan lay réagiré su demee ba nga gis nag ni mu réagiré ba noppi nag nga génne xaalis ba ne ko dama la doon seetlu rek waaye xaalis ba réerul mooy yàlla bu ko neexoon fitna ak coono yi muy teg jaam bi mu bañ ko koo teg te bu ko tegee itam mën naa xëy tegi ko même bu doon sax ab handicapé la boo xam ne dafa am lu manqué ci ay cëram mu jàpp ne ci àdduna dootul amati bànneex waaye kooku su gëmee li ko yàlla teg te muñ ko balaa dee yàlla mën na koo tàggate dund goo xam ne dund gu neex la goog su agsee mën naa fàtte sax handicapé bi nekkoon ci moom te bu deewee yàlla da koy defal cër yu mat sëkk du manqué dara ba noppi tabbal ko aljana kon yàlla buur bu baax la bu mën a taxaw ab jaamam waaye bu mën a xettali ab jaamam ndax ca dëgg-dëgg moom ñàkkoon naa yaakaar bi ma toogee ndax tey dama góorgóorlu sama jaamu yàlla lool fajar laa jug ndax waxi imaam jam ma wax julli fajar daal di julli suba def bépp ñaan bu ma xam ne bu ma ko defee mu baax waaye ba ma xëyee itam dem naa rëbbi daal di ñaan def lépp li ma war a def julli tisbaar waaye ba ma demee àll ba jàpp ma dara waaye ndeke booba yàlla daf may seetlu foofa nag bëggoon naa caalit naan man daal imaam bi wax daal jar naa xoolaat ndax yàlla kat moom danga koy jaamu ba noppi te du la dimbale sama xel ci loolu la doon dem ba mu yàgg sama beneen xel mi daal di tuub ndax loolu ëpp naa xalaat waaye ndeke ñun dañoo gàtt xel rek waaye du forcément yàlla daf ñoo war defal ndax moom moo ñu fi andi moom moo ñu moom bu ko neexoon bañ ñoo créé kon du forcément yàlla daf ñuy defal ñun dañoo war di neexal yàlla di ko tuubal ak di ko sant di dab bànneexam ngir mu man di ñu gestu bu baax a baax bari na ko dul topp yàlla jox ko ay xéewal loolu ak jay la rek ndax ab jaam lay waree fam tey xéewalam dëgg mooy topp yàlla kon day tey moom jël naa leçon bu rëy jël naa bind bu tooy ndax demoon naa ba ñàkk yaakaar ci ndogu bi yàlla xam na ne fi ma toog sama doom yi gis leen ñu sëngeem te dañoo wooroon maanaam yàlla mi ñu teg koor gi day xam naa ne du buur bu ñàkk yërmande waaye li ma ci gën a yéeb mooy bi dog laataa dog di waaj a jot nga xam ne daanaka ay minute rek moo des ci dog la xale yi agsi andi ñaari bool benn ndab li ñu ko muur ak darab bu weex
xam nga man ab njóobeen laa def ci ay jus def ci glace def ci ay fruits beneen ba ñu def ci ndawal gu bare ak soos ak mburu xoolal man ni ma gëjee lekk ndawal waaye ndogal yi damaa jàpp ne ndogul yàlla la yàlla moo ko andi rek directement mu ñëw ci ñun kon misaal bi suñu borom di jox ab jaamam moo ko du seetlu rek waaye waxtu wu nekk war na koo bàyyi xel am na solo suba day su ma xëyee ba julli suba ba dallu ba mu naaj tuuti incha allah dinaa dem teel a rëbbi teel a wat yi ndax tisbaar mën ma fee fekk bu ko defee ma dem imaam seeti ji imaam noonu mu ko waxee noonu la ko defee ci ëllëg sa Mor Diop xëy na dem rëbbi ni mu ko tàmm defee waaye cette fois ci nag dafa xéewale loolu ndax dafa yeewuwaale xol bu sedd ak xel mu dal ndax gis na ne moo ngi jàmm yàlla normal dara tënkul am xelam amul dara lu koy ragalloo ak lu koy tiitloo xel mu dal la yeewuwaale ak kontaan dugg ci àll bi na mu ko tàmm defee ngir rëbb nes tuut nag mu daal di yem ci ak kéwal waaw ba mu yemee ci kéwal gi dafa tiit daal di tudd yàlla noonu la Mor Diop daal di gaawantu daal di tiire li nga xam ne moom mooy kéwal gi daal di koy jàpp Mor Diop ba ŋàbb kéwal gi nag daal di dox ak moom ngir jëm këram ànd ak kontaan lool ma ngay wax ca yoon ba ne ca yàlla man kañ laa gëj a rëbb bay jàpp rab yu ndaw yi mbëtt sax gëj naa koo jàpp fan yee ci ginnaaw benn njomboor laa naroon a jàpp mu daal di rëcc te njomboor ñun dañu ko sip ci sunu aada loolu sax lu diina waaye sunu aada la waaye xoolal tey kéwal laa jàpp li nga xam ni mboolem rëbbkat yi nekk ci dëkk bi yépp moom la ñuy reeve di ko ñaan muy jàpp am kéwal la est-ce que lii day xéwal gu rëy la hey tey kër ga dina neex kër njóobeen gi waxuma la sax yàpp wi waaye yàpp kéwal ni mu baaxee ak ni ko kilifa yi dëkk bi bëggee nga xam ne boo ko yóbboo ca marché ba di ko jaay du taxaw su ma àggee kër ga danaa ko tong-tong def ko juróomi saam ñaari saam yi ma bàyyi ko ci kër gi mooy sunu ndogu tey ak suba yeneen ñaari saam ya ma yóbbu ko marché jaay ko ngir man cee am xaalis ngir mën cee dépensu ci ay bés yi waaye benn sàmba nag dama koy yóbbul imaam ndax ginnaaw yàlla lii yépp moom la ndax moo ma jox yoon wi may jaar yoon woowu baax ci man lool ba ma daje kéwal gi ndax yàlla nag moo ma xéewale kéwal gi te moom moo ma gën a jegele yàlla ndax moo ma gën a wax li tax sama xol bi wëlbatiku ma topp yàlla ba yàlla tàggatal ma kéwal gi ndax ay at a ngi nii gëj naa jàpp kéwal bu gëj naa koo jàpp man foogoon naa àll bi amatul kéwal est-ce que loolu moo jóob daal di kontaan lool agsi ci kër gi daal di woo Awa Njaay jabar ja daal di koy jox kéwal ga Awa Njaay daal di kontaan. waa nijaay tey kontaan naa yow dem ci guddi rek yàlla ñu xéwale ndogu li nga xam ne dañ cee ndogu reer ci xëdd ci xale yi sax tey wóoruñu dama leen a wax ñu noppalu ndax ajuma ji nag bi day mën a tàng lool waaye day kontaan naa de yow de moom temps yi moom macha allah moom temps yi moom waxoo dara daa mel ni dem bi may dem jàkka ja léegi dem ci imam jig na la macha allah. déggal li may waxati yow day yéen njaay ni da ngeen yëpp njóobee ni waaye yéen kenn gënu leen a bëgg yàpp wala Awa Njaay fi mu ne yaa ngi kontaan sa xol baa ngi sedd mel ni galaas ndax ndawalu kéwal gi yaa xam nga ma léegi nag ni ñuy def mooy damaa jëloon ndogalu ñu def ko juróomi saam ñaari saam yi ñu ba ko ci kër gi ngir ndogu ci tey ak suba bu ko defee nag yeneen ñaari saam ya ma yóbbu ko marché ngir jaay ko nag ñu mën a am weccet benn saam bi moom dama ko bëgg a jox imaam addiya. waaw nijaay Mor loolu dama ciy kontaan moom loolu moom kontaan naa imaam moom wax dëgg yàlla mérito na loolu waaye ñaari saam ya nga ne nañ ci ndogu tey ak suba moom loolu moom yàq la nijaay yàq la de
soo jaayee ñaari saam ya marché ba am xaalis danga ci jënd ceeb ak dugub ñu garde ko bu ko defee ndawal gi ñu fexe muusal ko denc ko di ci wàññi di ci togg lu yem mën nañ cee togg juróomi fan wala juróom-ñaari fan yàq baaxul ndax kéwal ñaata at xanaa ñetti at xaw ma ñaari at yu manqué xamu yu tegal nga gëj a jàpp kéwal bi ñu ko fi gëjee jàpp yàgg na de te xam naa ne balaa nga ko jàppaat mën naa yàgg kon nag li ma bëgg mooy nañu sakkanal ndawal gi bu ñu ko yàq baaxul. waaw Awa Ndiaye dégg naa li nga wax waaye lii du yàq gis nga boo amee njaboot da ngay fexe bu la yàlla xéewalee ñuy lekk yàpp bu baax di lekk ñam yu baax ndax dina tax ñu gore ba bu ëllëgee bu ñu génnee fu ñu dem dara du fëq seeni bët ku leen di fiir ci lekk du leen jàpp ndax fekk nañu suur démb tey di door a ñëw ba tax na ndawal gi bëgguma nga ci coppati di togg tuuti déedéet togg ko tufe bu doy benn saam bi togg ko tufe bu doy te na am pomme de terre ak mburu xam naa tey moom dig ma wax dara waaye na nga ko togg soos bu neex bu baax comme démb lekkoon nañ yàpp tey itam na xale yi njóobee ni lekk ci yàpp bi bu baax a baax yow njaayeen bi tamit niki noonu bu ko defee nag bu subaa beneen bi bu la neexee def séddale ko ñaari saam sax nga togg ci ceebu yàpp beneen bi nga togg ci dawanaa yàpp wala nga xool rek noo ko toggee. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññale ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. waa baax na amul problème léegi xale yi moom xam naa wàccaguñu waaye tey moom bu ñu wàccee danañu kontaan léegi maa ngi dem waajal préparé wu léegi boo feesee kii bi ba defal ko rek bu ko defee ñaari saam yi boo ma ko joxee incha allah dinaa tàmbali en attendant nga jógee marché mën a ñëw ñu kii incha allah. waaw baax na waaye nag man balaa may dem marché moom fi mu toll nii ci subaar a ngi noonu di bëgg a jot damay daal di gaawantu léegi dem jàkka ja ca imaam su ma fa demee xam naa ne danaa ko yóbbul mbuus ndawal gi. boo ko defee buñ jullee takku tisbaar ba noppi bëgg naa toog ak moom waxtaan mu dolliwaat ma ci diina ma laaj ko ay masala ndax fi mu ne nii ci njàng mu métti laa nekk boo ko defee nag su ma jógee foofu nag ba julli takkusaan ba noppi diggante takkusaan ak timis dinaa dem marché daal di jaay ndawal gi weccat yu ma andi ko yow en attendant fekk defaraale nga ndawal gi rek. bu ko defee man dina li nga soxla yëpp danga ma koy wax man duggaaleel la ko incha allah. est-ce que kër njóobeen yi soxna si sant Njaay di fa sëy kër gi daal xamoo kan nga war a tooñ ak kan nga warul tooñ ndax daal daa mel ni ñoom ñoo yem rek mburu faf ko fëriñ jóobee njaay jóob ñoom ñaar ñëpp bëgg lekk ñoom ñaar ñëpp bëgg ndawal macha allah waaye daal jàmm ji moom yàlla na sax ndax dellu si na ci kër gi noonu nag ki nga xam ne mooy Mor Diop daal di waajal tisbaar gi ngir fas yéene delluwaat ca jàkka ja dem seeti imaam ngir waxtaan ak moom waaye ngir julli tisbaar ca jàkka ja noonu nag la ki nga xam ne mooy Mor Diop daal di ñëw ca jàkka ja ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi fekk jox na imaam li mu koy jox tombeeg ñuy waaj a julli
imaam jox ko kenn ci njabootam ngir mu yóbbu ko kër ga. ba ñu jullee ba noppi nag ba nit ña dellu moom Mor Diop daal dina yegg suuf toog imaam toog ñu fas yéene waxtaan. noona imaam daal di wax Mor Diop ne ko. jërëjëf Serigne Modou am naa mbégte lool te itam kontaan naa ci teraanga ji nga yëkkati jox ma ko. bi nga ma ko joxee day sama yaram daw na lool sama xol ak sama xel dama daal di tuddaat yàlla delluwaat ci yàlla ndax bi nga fiy ñëw démb ak tey wute nañ ndax yaa ngi doon jàmbat bi nga fiy ñëw barki démb boog ak tey wute nañ ndax yaa ngi doon jàmbat ñàkk gu tar ak buun gu taratar goo xam ne buun nga ko ndawal yow ak sa waa kër ak itam jafe-jafe yi nga nekk waaye nga laaj ma itam ci sa diina nangu dëgg ji la sa doom wax sa doom sax waxu ko ngir offensé la da koo wax rek ngir xalaatam la nga am noo ko gisee ba ñëw daal di may laaj. moo tax nit ku baax ku am solo day nangu déglu ay conseil tey day nangu di waxtaan rawatina ak njabootam te xam li nekk ci ñoom ndax loolu dina ko dimbale bu baax mu mën a xam nu mu leen di orienté ci seen nekkin. waaye yow bi la sa doom ji waxee loolu réewoo yaay baayam waaye dangaa dox ay jéego daal dina coow ñëw ci man bi nga ñëwee ñaari jafe-jafe nga andi sa wàllu diina ak sa wàllu nekkin nga comparé ko laaj ma daal di lay tontu boo xam ne mooy bi wér te muy dëgg te bi ma lay tontu dama la doon tontu te yàlla rek tax dama la doon jàppale rek te yàlla tax ci conseil yi ma doon jox sédduwuma ci woon dara waaye yàlla ci mbaaxam fexe na nga jariñu ci ma jariñu ci ndax man mi waxe yow nii bi koor gi jublu see am na waaye defal yàlla yu ñëw sama kër indi fi teraanga yu bëri waaye fi mu ne dara newatul sama kër ndax teraanga yu ci bëri nit ñi dañuy ñëw di ma jooytu si ndax maa imaam ku ñëw wax ma soxlaam ma yëkkati jox ko ba sama kër dara newu fa mbuusu ndawal gi nga ma jox sam bi nga ma jox ci laa fas yéene dund ñaari fan te kenn xamaluma dara kon ab jaam lu mu war a sante boromam bari na te yow Modou ku war a sant yàlla ga ku war a sant yàlla ga ndeysaan